doon jaay mu lambu ku ne dafa am foo mënee sa morom Siteu dafa toog ci lu leer mystiquement dafa toog ci lu leer kañ nga mës a dégg gis ñu jàpp Modou Lo ci gàllaaj mosuma koo gis ci làmb. Siteu jàpp na ko ba nga xam ne kii du Modou Lo da koo ñàdd. ba nga xam ne kii du Modou Lo da koo ñàdd. mais nag ni ndax Siteu li muy nekk ndaanaan ak li muy mën bës ndax xam na kan mooy Balla Gaye numéro 2. xam koo tax mu jël ko waaye ndax mën na ko. lan mooy ci diggante xam ak mën. xam Balla Gaye mooy xam na ne champion la xam na ne daan ko moo koy ubbil bunti làmb bu dul tëju xam Balla Gaye moo tax mu doon rêver pour bëreeg Balla Gaye waaye ndax mën naa bëreeg Balla Gaye. lan moo nekk ci Balla Gaye ba te nga naan Siteu mën naa bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye mu entraîné na ba nopp yi taxaw ndom ba baati teglanto mu takk gàllaajam ba teen di daagu jëmal la billaay bu doon yow doo taxaw. dëgg la. surtout nag ñu tëj ko ba ne prip mu leer na ne bu la jàppee dalay bëreeloo daan la bu la dóoree nga am problème ñu dàq xeex ci làmb ji Balla da leen ñuus daan leen. doo ko rafetal. da leen nokk daan leen kon. Cheikh ma xam nga kii Siteu. mooy tarkindaa bi ci jàmm gën bëgg ki am kóllëre ci ay nitam fonk leen te am jom ki xeex ba yegg si fii du ko koy Siteu wala du moom. waaw moom la phénomène. waaw moom la phénomène lan sax. dama gis Balla Gaye numéro 2 bu waat ci yàlla ne Siteu bu dëggalee sa bopp bu bës baa li am ci làmb ja maa koy def dama dégg Siteu bu wax ak Balla Gaye numéro 2 boo xam ne nii Siteu da koo teg ci jom ak ngar mi ak njàmbaar damaa gis Siteu boo xam ne nii ku xam lu Balla Gaye de toll la waaye damaa gis Balla Gaye boo xam ne nii daa xool ne buntu bii Modou Lo échec na ko te man Balla Gaye dama koy réussir. maa ngi lay wax dara. bindal ñëwal. billahi wallahi tallahi $10,000 laay teg su Siteu delluwut ginnaaw dawut Balla su ko daanul ma ñàkk ku ko ñemee na ko teg maa ngi koy gën ci Seexu Tijaan di man $10,000 su làmb ji desee kenn. ilaha illallah muhammad lan leen kër yi waaye lan leen kër yi. képp ku ko ñeme yow Fadam ma yónnee la suma xaalis nga capturé ko bul far fenn nit teg xaalisam bu Siteu dawee ma jël bu Siteu daanee Balla Gaye ma ñàkk ku ko ñeme $10,000 man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi gën ci ñaata la Cheikh bi $10,000 nen ne 5 millions rek ci gàtt bu dee Amérique $10,000 bu dee Sénégal 5 millions bu Siteu delloo ginnaaw ba génn saako yi ñu jox ma man suma xaalis yow mi koy téye bu ma gañee yaa moom 1 million yi. waaye jox nga lu ma miin waaye sama yëf la. wàññi ko nag miinoo million neen lu ma xam. miinoo Serigne Babacar Sy miin naa ko. non pauvre nga na yàlla indi xéwal gi rek amoo. damay bañ nit ñi di la xam ne Serigne Babacar Sy defar na ma. non amoo dama bañ nit ñi di la ñaan di la sonnal amoo. neen la jox am na ñoo mën a jàppale Cheikh Ahmed. pauvre lay dimbali. mais sama tee bi boo ko xoolee xam ne melu ma woon nii Babacar Sy defar na ma. non man. booy bi duggoon fii démb. waaw. nekk Amérique fii. waaw. ñu teg xaalis bi su la neexee ñu yónnee ci yow ma woote bureau àndala buri bi. waaw. ñu génnee 5 millions francs CFA. teg nga taxaw sa live seede na yaa ngi 10 millions. bu fekkee ne Siteu dawul génn saako yi match ni rek man ñàkk na. lan la Balla Gaye numéro 2 woon ba nga ñemee jël taux bu tolloon di ko teg ci moom. man faraluma Balla Gaye. da nga ko xam. xaw ma ko. waaye lii Siteu tenir Modou Lo tenir ko Lac de Guiers numéro 2 ndax taxul nga tiit ci Ahmed Cissé. faraluma Balla Gaye xaw ma ko waaye dama ko wóolu te dafa def ma gis suma bët yi maa ko moom. ñaaxarañ loo maa ngi ñëw ci yow. bi muy fecc maa ngi gis bi muy bëree maa ngi gis damaa xam lim ma ne ci làmb. fi ma jëmaat ak yow ndax gem bi nag ci côté làmb ci côté show bi Cheikh Ahmed Cissé yaa ko moom. mais bu dee côté làmb nag gars yi dañ may abal nag ma jox leen coow li nag ñu téye. dëgg la loolu dafa leer. li may wax ak yow nii Eumeu Sène jëlati na Franc mooy Pikine jëlati nañu Franc. ay waay gars yi lan leen kër yi. Eumeu Sène problème bi. Eumeu Sène jël na Franc. Cheikh Ahmed Cissé Eumeu Sène jël na Franc. hey. Cheikh Ahmed Cissé Eumeu Sène jël ci na Franc. oh my god.
te Amath Cissé Modou Lo duggoon Pikine daan Ama Baldé daan Boy Niang daan Eumeu Sène ñaari yoon. lan moo tax Eumeu Sène jël Franc yow. oh mooy waaye sax Amath Cissé Eumeu Sène jël na Franc ay waaye sax Amath Cissé Eumeu Sène jël na Franc. pour lan. damay ragal ndax Franc xam na kan mooy Eumeu Sène. Cheikh Amath Cissé ndax Franc xam na kan mooy Eumeu Sène. madame ferme-moi. Cheikh Amath Cissé développé réew maa ngi lay déglu. mais baal ma def ko waa Pikine rek abu fit. Eumeu moo mën Franc. da nga ko jàpp. te soo gisee mu jël combat bi. dafay wane ngar mi Eumeu Sène. rakkam moo wax ne dafay jël Franc ngir lim wax Eumeu Sène magam neexu ko mu nokk ko daan. waaw. far yàlla moom làmmeñ bu rëy gàllaaj la yaakaaroon ñu duma ko jaay ko doole daan ko muy Ama Ba. Franc da koo mën ëpp ko doole gën koo doon sportif daan ko sportivement. jël bu amul benn werante mu caalit bay xataraayu di rey boppam ne bàyyi na lam. kii moom ñëpp a ko gis. léegi Eumeu Sène rek bu jëlaatee Franc dafay jaadu mu ngi wane ne respecté na Ama Baldé mu ngi wane ne foofu ba wan Franc na ko ña doon lappi ci làmb ji maa leen feree na man muy Lac de Guiers 2 Balla Gaye 2 biñ amutee defet ñaar tege sa micro ñaar tege sa micro. waaw. ok maa ngi koy tëj waaw. ñaa ibil caméra bi waaw. Eumeu Sène ngar mi ak bete bi ci moom ak kóllëre moo tax mu jël Franc pour wan ko na ko ña la dàq bëri. lan la doon mbërëntaan doon yëngal làmb maa leen fere na muy Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers numéro 2 ci seen jamono. maa boole xale yooyu yëpp tër leen noonu laa lay tëri kon Eumeu Sène mag bu réservé boppam la doon sportif xam sport hygiène de vie am baax xale yi comme ci jàpp mën na laa def ni mu def Sa Thiès parce que Franc moo ëppul bëree Sa Thiès daf ko gën a tee. waaye ëpp ko bëree ëpp ko xadar ëpp ko doole ëpp ko fit ëpp ko ginnaaw. waaye daf ko gën a teey. Franc day mel ni da laa ragal te fekk étudiant na la. Sa Thiès day taxaw ne doomi mbër laa maa la mën doo ma tardel du ma la tardel loolu rek différence am mais Sa Thiès bés bu teeyee am encadrement ku mu taxawal moo la mën. kon Eumeu Sène bu jëlee Franc man gëm naa ne Eumeu Sène da koy daan te moom laa supporté moom laa àndal incha allah. Cheikh Amath Cissé damaa yaakaar ndax xam nga kan mooy Franc. Franc benn njaago la nii rek boo xam ne day bandi lu nii rek non Cheikh Amath Cissé damaa yaakaar xamoo kan mooy Franc. non xam naa ko moom la rëg-rëg yëkkati woon ba ci kaw daan ko non. Cheikh Amath Cissé damaa yaakaar xamoo kan mooy Franc. Franc moom la kii Serigne Ndiaye de daanoon jëli bu métti ba ci mbapat bi moom la. keroog bi combat bi taxawee damaa laaj Franc ne ko sa combat. moom la booy daboon ci fil bi di ko bëgg a dóor mu dem ci Amady boole Franc la non. Cheikh Amath Cissé damaa yaakaar ndax xam nga kan mooy Franc. non xam naa Franc. bàyyil ñaar développé ak ñii ma ñëw. nen ma yaakaar ne boo xamoon Franc doo wax lii ngay wax. ñaar ubbil sa kii ñaar maa ngi lay ziare. ñaar bi faasihi salaamun minni ilayka. macha allah. maarihul anbaari watiibu miskaan. macha allah. damay walbati mboolem way ni soodaan. ca zaahir ba ca baatin bi jar di seetaan. macha allah. suma xaatir dafa rootaani baaru Kajoor. macha allah. may way ki jara way moo ñu tuuse ay leer. macha allah. muy géwél bi ci lislaam xamal ma ko doon kon ma way la te kañ la yaa doon nu rabbaan. macha allah. yow bu ma dajee yow dama lay wéyal bàyyi ba pare bàyyi leen ngeen développé su ma ñëwee waxaat. wallaay macha allah. yaakaar naa ne balaa maa ñëw ci président damay ñëw ci ñaaxarañ loo. mais président na ubbi micro na ubbi caméra am comme ni ñu ko. non président ubbi caméra am ndax ngànt la ci moom. waa léegi ñun tam nen tëj suñ caméra noo koy mayee jàmm xañ ñu liberté provisoire. dinaa la woo suuf expliqué la. baax na kon nangul naa ko ngànt. yaakaar naa ne ñaaxarañ loo keroog bi nga xam ne nii. keroog bi nga xam ne nii. waaw. Franc jël na Ama Baldé da ngaa ñëw jël millions yu bëri teg ko ci kaw kanamu Sénégalais yi.
dëgg la. ma laaj la ñaa nga nag amul kuy yeewoo Pikine ku mën a daan mbëru Parcelles. loolu la yàlla dogal. Pikine moom yaakaar naa ni mbëru maa ngi ziar ñëpp damay nuyoo di ziar ñëpp di ziar téléspectateurs yi di ziar internautes yi di ziar mes amis lo mes amis de Snap di ziar Faramaren yi di ziar képp saan live bu Fadam di leen baalu ak ci weeru koor gi di leen wax yàlla yàlla nangu suñu weeru koor yàlla bu koor bi doon suñu mujjëlu koor. Modou Lo nag moom xam nga le roi des arènes. di gouverneur Pikine. ak Franc di adjoint gouverneur yaakaar naa ne Pikine moom kenn lañ fa dese muy Pape Diop Basson lañ daanagul Pikine. dégguma ñaa xarañ loo nga ne Pikine. Pikine yaakaar naa ne kenn lañ fa daanagul muy Pape Diop Basson. ñaa modéré sa langage ndax dégguma li nga wax ñaa. li ma koy dégg nga ko ma ne ko Pikine kenn moo ñu fa dese muy Pape Diop Basson Modou Lo daan na waa Pikine yëpp daan na waa Fass yëpp. mais ñaa ndax xam nga kan mooy Eumeu Sène ndax xam nga kan mooy Eumeu Sène balaa ngaa ndax xam nga Eumeu Sène qualité bëri yi yàlla def ci moom. ni Eumeu Sène nekk daal ku ne xam na ni Eumeu Sène champion la wax dëgg yàlla champion la kenn du ko laam-laame. champion d'Afrique la champion la def nay preuve am ci làmb waaye daje naag ku ñu naan doomu yaa njóoba ji doomu baay góor daan na ko ci aller retour bi. bëri dóor lañu wax ñëw na ci bëre Modou Lo daan ko ci premier combat mu ñëw ci dóor Modou Lo daan ko ci dóor. bu mu ñëw ci làmb jaaga naan 4-4 ko waaye bu mu ñibbi ambulance ko yóbbu. dégguma. ba mu ñëw ci làmb ji 4-4 la ñëwee ba mu ñibbi ambulance ko yóbbu. ñaa loo bëgg a wax. ah Eumeu Sène deuxième combat beeg Modou Lo ba muy ñëw 4-4 da koy indi ci làmb ji ba muy ñibbi ambulance ko yóbbu. da ngaa jàpp ne ni Modou Lo def Eumeu Sène noonu la ko Franc di def. ah xam moom naar bu ndaw bi moom lu mu def ci naar bu mag bi la ko gisee rek. ah ndax Franc damaa yaakaar ne xam nga kan mooy Eumeu Sène. man daal sama xaas ci njaago bi laa koy teg njaago or bi. te arrière ma dellu ma ginnaaw la ma waxoon laay waxaat rek njaago or baa ngi nii maa ngi nii. ñaa waaw yéen waa Parcelles lan ngeen bëgg Pikine. Pikine daal bu ñu amee jom wala bëgg réussite ci làmb gannaaw croisement Cambérène ngay jaar ba du passé nañ teg croisement Cambérène di dem côté Fass wala dem côté Yoff bañ a la laal bëreetel bi. boo laalee apayage jóge EDK bi laal apayage bi mën ngaa bañ a dugg croisement Cambérène dugg Parcelles bu la neexee mën ngaa jubal dem Yoff maa nga jubal dem Fass. ñaa xam nga kan mooy Eumeu Sène ci qualité bëri. ci nekk ndaanaan surtout Samba Xeer nekk champion d'Afrique. nekk ndaanaan bëri loolu yëpp nangul naa ko de champion la ndaanaan la def na lu nekk ay preuve am ci làmb ji waaye lam ko Modou Lo def kenn mës ko def ci làmb. premier combat ba dañ ko tegal 16 mu toog deuxième combat ba ñu door ko kaw mu wàcc kon bu ma déggaatee Eumeu Sène ne Modou Lo mënul bëri man damay jaaxle. koo xam ne bëree dóor la ñu wax ñu daal la ci bëri daal la ci dóor nga ñëw ci làmb ji indaale 4-4 di ñibbi ci làmb ji ambulance yóbbu la nga ne koo ki la daan mënul bëree kan moo mën bëree. ñaa ndax da ngaa jàpp ne fi Eumeu Sène jaar ak Modou Lo Franc dafay jaar ak Eumeu Sène. xam nga Modou Lo mooy roi des arènes mooy champion bi wax dëgg yàlla moom la ko yàlla fal. waaye Franc fi mu toll nii làmbam sa boo xoolee moo gën a assuré làmb Modou Lo ndax Franc keroog ba muy dugg ci làmb ji ba ni muy génnee Franc toogul. te njaago bi nee na ma ci làmmiñ ñi boppam ci làmmiñam sama nopp may dégg nee na ma ñaaxarañ loo doxaanu ma foowu ma aw ma gel dew ma soirée fi yëg ni teg bëtam ci làmb fa laa bëgg a teg sama bët ci làmb ji loolu njaago bi ma ko kenn nettali ma ko. kon su ma la déggee ñaar loo bëgg wax Franc day daan Eumeu Sène. ci kattan suñu borom sama xaas ci Franc laa koy teg. Mansour Ba ñaar li nga wax ni yéeme na de. loolu la yàlla dogal la xam man du ma ànd ak cuune ñi ma àndal ñëpp dégg nañ daal yi. keroog de ci digg live la wooyee na la ñaar sa combat bi sa combat la. ah wax dëgg yàlla de te xaw ma boobu sa combat bi ndeysaan yàlla dogal na ni maa ngi moom gisante wuñu woon ci préparation yi. cag ma wane ma ban combat bi ma ne la combat bi yëgu ma ko ci live bi la dugg woo ma appel direct dama ñaar foo ne ma ne ko maa ngi almadi mu ne ma maa ngi ñëw mu ne ko noonu da ngaa ne ci préparation làmb yow géréel rek géréel ci suuf man maa ngi ci kaw. ñaar combat bi fan la tollu waa Parcelles. ah ñun moom xam nga arrière ñu dawuñu daayuñu làmb moom fi mu toll nii ku ne xam ne làmb wuy si na waa Parcelles nag jàmbaar moom fi mu toll nii ñoo téye làmb moom ñoo ko nengeeñ seen loxo ci digg ñànkatang bi waa jàmbaar coalition muy coalition Modou Lo beeg Franc beeg 100% Parcelles bi. ah wala làmb taxaw fi mu toll nii wax dëgg yàlla. mais loolu yéeme na. loolu la yàlla dogal rek. non mais combat bi ndax nekk risque ci waa Parcelles.
ndax mais combat mooy lan ñun mëntuñoo am bés bu mag bés bu ñu dépassé ndax combat royal moom fa la bés yam te Modou Lo li mu def ci histoire làmb histoire da koy binde ndax roi des arènes bu jël titre roi bi teg ko 3 fois ci benn at lépp muy taxaw muy nekkaat say loxo loolu yombul. gars yi seen roi yi par 2 ans la ñuy bëri par 3 ans. waaw am na ñoo xam ne seen roi 2 ans la ñuy 1 an. ngay waxal yow seen roi yi lawal la rek xaaru fa deuxième Modou def na ci lawal def ci deuxième def ci troisième naan ci tarxiis ci roi bi. ah guddi waa Parcelles Argos nañ nag. dollar bi daal la ngi nii moom dollar bi benn billet bu ne 60 000 francs CFA la. waaw ku ne xam na ne 5 000 dollars 3 millions francs CFA la. wallaay du ma ko xool. jaago bi laa koy teg man. du ma ko xool dollar bi du ma ko xool ndax dollar bi xooluma ko. waaw maa ngi nii New York City laay wax ak yow digg Times Square ci digg ñànkatang bi. naa fi yoo xam man ko yaa ngi ci digg ñànkatang bi. maa ngi New York City laa nekk nii. maa ngi wax. waaw mais kenn dégguñu maag yow rek a fi nekk waaye ñaa Modou Lo du mos Simba. ñaa dégguñ la da ngaa tëj micro bi. dégguma nga ne. ma ne Franc mooy wote noonu baa ma jóg sama beneen téléphone bi Franc mooy wote noonu. laa ilaha illallah. baa ma jóg ci beneen téléphone bi. te njaago or bi. ay jox beneen téléphone bi. live bi malfaiteur yëpp ko ci daal. Franc mooy wote noonu xaaral ma jël ko ci beneen numéro bi ndax bii laay live. waaw jël ko ci beneen numéro bi. lii nag mooy wane ne adduna yëpp ñu ngi lay seetaan. wallahi ah mais nag alaaji Fadam nag alaaji Fadam réew mi la. waaw loolu la yàlla dogal li ma jaaxal mooy ndax waa Pikine dinañ nangooti Modou Lo daan Eumeu Sène daan Ama Baldé daan Boy Niang ñëw Franc di daan Eumeu Sène. alaaji Franc maa ngi lay siyaar sama waa ji. waaw moo très cher mon ami de valeur yaa ngi nii ci live bi nii gaa ngi lay adduna yëpp ñu ngi lay déglu. ah mais ñaa loolu dañ maa wax ma loolu xam nga yow sama waay nga. waaw loolu la yàlla dogal yow sama waay nga. waaw teew deretu Parcelles day daw. dëgg la mooy daw. wallaay ndeysaan. waaw moo tax ma lay ziar rek di la bëggee. yàlla na yàlla nangu ziar maa ngi nii New York City mais dinaa ñibbi si dimanche ci kattanu suñu borom incha allahu rabbi. ah comme est-ce que du ma la jëlee aéroport ñaa. amul benn muskila 7 heures laay egg si delta bi laay jël vol direct. loolu neex na. ci kattanu suñu borom kay dimanche incha allahu rabbi kay Dakar laay ndogoo bu yàlla defee jàmm. loo koy wax ci digganteem ak Eumeu Sène. non kii du ma ko conseillé kii li ma koy def mooy supporté ko. xam nga ab kilifa ku daan Ama Baldé daan yeneen ak ñeneen def 14 combats amoo ci defet kooku du ma ko conseillé li may def mooy encouragé ko ak félicité ko ne ko doxalal yaa ngi ci yoon. ñaa dafa yaa ngi dégg ñaa nag dafa mel nii. maa ngi dégg ñaa. waaw di la ñaanal jàmm rek yàlla may la ndam. Alaaji Fadam a ngi lay nuyu le grand malfaiteur. tey Fadam malfaiteur bu mag bi waaye ñaa la gën a doon malfaiteur de. loolu la yàlla dogal. lu leer naa la wax ma ne nga rek la rek. Franc kañ laa lay woo téléphone wala kañ laay ñëw jël la. non da ngay jaar fi nga war a jaar rek xam nga fay structure la fële 100% parcelle la. xam nga yeneen 100% yi yeneen 100% yi wala attanoo coow li. non du question attan coow sa da ngay song Mansour bu boole la ak ña nga war fa nga war a jaar pour jot Franc. laa yow. foofu université la foofu du ay lycée. ndax Franc xam na ki mu jël ndax Franc xam na kan la jël. il faut ngeen agsi ci loolu ñaa ndax Franc xam na kan la jël. ah mais Franc mu ngi lay déglu mu ngi lay dégg Franc ngi noonu yaa ngi noonu. non Franc xam na ki mu jël Eumeu Sène ci qualité am ki mën a bëreem. xanaa déggoo la ñaa wax léegi li mu yor yëpp teg na ko kay. barki alxuraanu karim. Franc damaa yaakaar ne nga def Ama Baldé mën nga ko def Eumeu Sène. ma ne ko ñaa croisement ñëwee sa poche la ne. loolu la yàlla dogal te li ma yor maa ko moom du xaalisu mirage. waaw. Franc ni nga def Ama Baldé ndax mën nga ko def Eumeu Sène. mën nañ ko def keneen ku dul Eumeu Sène nag keneen gi sa takk ngembam keneen gi may bañ a tudd nag suma xarit la bëgguma koo manqué respect mais mën na takk ngembam indaale. Franc dafa maa woo barki démb ne ma naa boo ñaa waaj. ñaa ne la ñoom ñëpp xaj nañ si. barki alxuraanu karim. aja ñaa amal jàmm yéen jàmm. jaajëf Franc kontaan naa yàlla na yàlla fay la. jaajëf moo très cher. parcelle naagu ngeen parcelle naagu ngeen. non xam nga li nga yor xam nga nit lu ne da nga koy maîtriser xam nga man. parcelle naagu ngeen. fanam ku ne xam ne nii TikTok bi live bi da nga ko maîtriser ñu nangul la ko man snap bi dama ko maîtriser aw ma ci xarma yàlla ku yàlla bind aw ma ci concurrence moi je suis le number one.
Franc tamit lii muy def da koo xam Franc xool boo gisee que ni mu dugg ci làmb ji man dama naan sama Franc mi est-ce que xaftaluwul Franc dugg na ci làmb ji ba ni muy dugul benn yoon te làmb nag amul secret liggéey la rek ku liggéey fayeeku barke du wàcc fépp barke du wàcc mu xajul affaire bi secret la amul yooyu noonu liggéey la rek boo liggéeyee fayeeku booy gis nga fi ñu nekk ci xoolal Franc daan ko champion gu mel ni Ama Baldé xëy sibile woo naagu woo topp entraînement bi xëy dem din ya géej ga di contact mais loolu xam nga ne booy caaxaan nañu ñaa guddi yi ñu toll Parcelles mu ngi ci ay guddeem Parcelles seen loxo ci digg ñànkatang bu dee ba ngaa dégg-dëgg ndax Eumeu Sène waa Parcelles xam nañ kenn mooy Eumeu Sène mais Eumeu Sène xam ko moo tax ñu mën a bëreeg moom mais fi Modou Lo jaar ak moom champion bi daan ko bon lieu daan ko banlieue stade mi ci la ko daane ci bon lieu ba département Dakar ñu ne dem mu yóbbu ko ci département Pikine ci stade ba bon lieu ak banlieue la ko daan na ko ci waa Zidane daan ko ci waa Café Touba barki Mouhamed maa la wax loolu ñaa estobel ma laaj prési ma tëj micro bi waaw ma ñëw ci prési 1 minute ok président maa ngi lay ziar balaa maa tëj micro bi. waaw ñaa maa ngi lay delloo ziar. président dafa mel ni am nga loo bëggoon a jàllale ak loo bëggoon a wax ci wàllu làmb ak li fi jàll ci bërki démb ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu boo amee kàddu yoo ci jàllale bisimilah ñu ngi lay déglu. ok maa ngi leen di nuyu. Fadam Boy Naar yaaki bulaay maa ngi ñëw. waaw di nuyu Boy Naar moomu di nuyu ñaaxariñ loo. di nuyu gars yi nga xam ne ñi ngi ci live bi ñoom ñëpp ñiy seetaan nuyu Cheikh Ahmed moom wàcc. di wax rek xam naa li fi xewoon démb rek bërki démb laa bëgg a wax addu ci mooy làmb ji nañ xamante ne tëkkonte mbër yi dafay neex ci làmb bu tëkkonte amee nag mbër mu ci nekk yow yaay xool sa communication lan nga bëgg a communiquer ak nan nga bëgg a def loolu mbër mu ci nekk yow la parce que mbër dafa am encadrement léegi nag ñoom bu fekkee ñi nga xam ne ñooy toog di seetaan ak chroniqueurs yi nga xam ne ñi ngi ci télé bi ak ci rajo yeeg fu ñu mën di nekk bu ñuy critiquer buñ taxaw naan ay non Fadam yaa war a couper live yaa war a def nii yaa war a def ne lu toll ci 7000 personnes toog di la seetaan nga bàyyiloo ñëpp seen i yitte ñu toog di la seetaan ndax lan ndax li ngay def saf na leen neex na leen ay nit toog fii nii ci télé ñu invité ñaari mbër ñu toog war a waxtaan ñoom ñaar ñu waxtaanante ba jàllante ay baat ñu naan Fadam tëyal sa kii bi pour lan ñoom ñooñu di ko toog ci plateau yi yëpp di ko wax tey bu ñu amoon lii nga am nii lu raw li fi xew dina fi xewaat te tey jii nii live bii ngay def nii bu ñaari mbër yi woote waatee bu jaraatee nga woowaat leen téléphone ñu ñëw parce que lii loo mérité la ci làmb toog di chroniquer di wax lu leer nañ ci làmb nit ñi opté la di la seetaan nit ñi seetaanuñ la ndax dangaa am alal seetaanuñ la ndax yow yaay kii wala baat bu neex dañ lay seetaan ngir làmb ba ngay live muy am 100 personnes boobu man mii bokkoon naa si ñu fa doon dugg ñu lay seetaan di la seetaan ba heure bii tey ngay live wàll ak lu làmb yépp toog fii di seetaan kon bu nekk di limiter nit ñi naan ay kii na yow yaa war a fay live ak dangaa war a def ni dangaa war a def ne appel téléphone nga def ñaari mbër yi taxaw mënoo kenn ku si nekk nga tëj gémmiñam ne ko lii ngay wax wala li doon sa rôle mooy teg leen waxtaan ak ñoom bu jaree ñoom ñaar ñu pokkasoo waxante ay kaddu ñoom ñaar ñoom ñoo xam la ñuy waxante loolu seeni encadrement ñoom ñoo koy lijjanti loolu laa bëggoon a wax mooy li fi jaaroon bërki démb ñu fi nekk di wax fi nga capp sa baaraam nii foofu la làmb moo la tax a jóg toogal nga ngay wax ci làmb lu mbër mu ñëw nga interviewé ko mu ñëw wax làmb dañ xam ne nag plateforme TikTok dafa bokk ci làmb léegi làmb dépassé na ay télé toog ay plateau yooyu noonu plateau bi TikTok bi ñëpp am ay compte ñoom nan la ñuy def bay seetaan live yi live yëpp la ñuy seetaan dañuy seetaan live Adamo dañuy seetaan live yëpp ñoom ñëpp di wax nii nekk si plateau télé yi yëpp yor nañ ay faux compte ñu ngi fii toog di seetaan ku ci nekk nañ bàyyi yenn yi léegi leneen li ma ci bëgg a wax mooy combat bu neex la diggante Siteu ak Balla Gaye que le meilleur gagne mais li ma ci gën a li ma ci yitteel ba yitteel ma mooy nañu xam ne Siteu ba woon waxoon naa ko fii sa live tey laa koy waxaat Siteu ba woon bokkut ak Siteu bii gis nga bi mu bëreeg Modou Lo ba pare dafa génn dëkk bi dem entraîné ji
lamb ji léegi entraînement moo koy maye du toog ay wuti gàllaaj ak ay wuti sëriñ ak Balla Gaye bu demoon ba wuti gàllaaj yi gën a mag ci àdduna yi bu ñëwee bu indiwul entraînement bu baax Siteu da koy daan te nañ xam ne Siteu nañ xam ne waa Joal ak ñi féete foofu yépp léegi ñooy ngemb Siteu Siteu nekkatul Siteu benn Siteu boo xam ne day ñëw nii rek parax-paraxee làmbam te Siteu dafa mat mbër fi mu toll nii pour mbër daan ko dootul yombati pour mbër daan ko ba toog ci kawam dootul nekkatul yomb de cër yi gudd na macha allah day entraîné indi doole ba pare dafa saf làmb loolu moom bay boo Balla Gaye na ko xam bu baax a baax a baax buñ ko digal naan ko ay kii ak yële ay demal si sëriñ bële wala yële na dem entraîné ji bu bëggee daan Siteu mënul dóor Siteu ba mu daanu mënu koo humilier ci làmb te dàq koo bëri tamit loolu na ngeen ko xam beneen combat bii nag ñuy wax comme Eumeu Sène nee na moom bu ko Franc daanee mu dem retraite moom xam naa moom dafay daal di jaar noonu demaale retraite ndax bu jàkkaarloog Franc bu doon tay Franc daan ko mais li ngay wax ni yow président mbaa xam nga ko waaye li ma lay wax nii moom moo nekk li am gis nga sénégalais yi nañ bàyyi di jàpp benn mbër naan bëri woon na mbapat nangam bëri woon na nangam gis nga mbër même rek président dama la ciy feeru rek président même rek ma feeru la ci lu ndaw bu dee Eumeu Sène nee na Franc daan ko mooy tax mu dem retraite na dem IPRES wuti carte IPRES te remplir ko carte IPRES am damaa yaakaar ne xamuleen kat mooy Eumeu Sène de ah man de xam man ñi ma xam naa xamuleen kuy Eumeu Sène de dama ne la xam nañ ko bu baax nañ bàyyi mbër ah bu fekkee ne da nga nekkoon ay jamono di daan mbapat jógee jël championnat d'Afrique jaar fu ne toj fu ne daan fi mbër mu ne ba yegg si fii nii sa yaram wi dem ba màgget mënutoo rotation ya nga mënoon mënutoo ko problème airbag la am sax moom problème airbag la am sax problème airbag waaw rapidité bi nga amoon amatoo ko nit ñi taxaw fii naan ay non làmb ju neex la noo bëre bu neex moo sutut am arbitre moo naan fiif Franc dugal ko koy def te Franc xale bu ndaw la Franc xale bu ndaw la Franc xale bu ndaw gis nga li ma lay wax déglu ko bu baax a baax fii la yoroo jeegaanewul fenn waaw xoolal parce que lu màggee mais président moo wax rek di nga ñëwaat di nga ñëw xaaral ma terminé gis nga Eumeu Sène mii carcasse rek la forme bu baax la yore weñ ñi lay topp rek jël weñ ñi di xëcc ba yaram wi funki ñu naan doole dafa kii dooley xale ak dooley mag Abiyaz du daan Sa Thiès bàyyi leen seen yi ngeen wax ni waxu supporter ngeen Abiyaz du daan Sa Thiès Fadam dooley xale ak dooley mag bokkuñu de gis nga Franc mii doole ji yëpp mi ngi ci loos bi te bopp bi kum tegu ci sa famille ci suuf nga jëm arrière ngay def boppam bi kum tegu ci sa li dalee sa ndigg li ba ci biir bi ba ci dënn bi bopp bi fu mu ca laal ci suuf nga jëm loolu moom bay boo Eumeu Sène fanaanoo ko loolu rek laa ci amul lu may wax Fadam maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp jaa ngeen jëf jërëjëf président loolu am na solo moom bu ñëwee day wax li muy wax daal di wàcc léegi nag ma ñëw ci Ibulaay maa ngi lay nuyu waa Fadam maa ngi lay fay mbaa yaa ngi am jàmm xarañ loo mais maa ngi lay bëggee Ibulaay jaajëf mon ami maa ngi am jàmm bu baax a baax mbaa yaa ngi ci jàmm mbaa yaa ngi ci jàmm waaw loolu la yàlla dogal Gaston Production maa ngi lay ziar mu danta lay delloo ziar Ibulaay Fadam maa ngi lay nuyu ziar maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax Ibulaay maa ngi lay ñaanal jàmm daal caméra bi mu daal caméra bi maa ngi nuyu le grand champion Franc bi fi dugg léegi waaw maa ngi nuyu le très grand champion Franc mi fi dugg léegi macha allah. doobu yaay xaraj loo doobu yaay président doobu yaay góor mais noo gisee barki démb am nañ benn wax bu fi am muy diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu noo ko jàngatee Ibulaay waa xam nga yow keroog am na lu ma la si wax ci guddi gi ma ne la Fadam nga ne ma naam ma ne la boo xëyee nag suba ginnaaw suba ak ginnaawaat suba dina si dégg lu ne wallaay xam nga kooku waxtaane woon nañ ko mais nag comme niñ koy waxee rek nañu xam ni la Balla Gaye wax du Fadam moo ko woo wax loo ko la Siteu wax du Fadam moo ko woo wax loo ko nit combat yàgg na jaayu animateur wala journaliste def live wala muy def émission en direct fexe bu dugal ñaari mbëri ñu waxante du dëgg te nag man sama gis-gis promoteur bu tëgg làmb bëgg nga mu jaayu ñaari mbër nag la ñu waxante ñoom la concerné mais pour man journaliste ba loolu dem nekku ci ay daf ko war a dëkkaale xam nga tey
man façon recadré bi ñuy wax tey Fadam moo na recadré Balla Gaye coupé ko génn ko live bi Balla Gaye dootul tudd Fadam parce que da ko naan da ngay far wala da nga nii parce que mënoo ma jël ma woo di wax nga woo ma may wax li may wax nga may dagg du dëgg léegi nag Fadam li mën mooy diwul la ñuy wax ba pare après bu jàngat amee li ci baax ñoom ñu jël ko li ci bon ñoom ñu sànni ko du dëgg mais bu ñu jël toor bi aussi di ko jox Fadam à 100% Fadam combat yàgg na fi taxaw mu koy attan naa toor bi waaw mais dañuy waxtaan rek tamit Fadam combat yàgg na fi taxaw mu koy jaay tey nag erreur bi su amee l'erreur est humaine erreur ñëpp lay dal erreur de communication ñëpp lay dal peut-être si te bu dee ba toog ba xalaat dina xam ne def na erreur de communication après bu gënaatee mu jégalu askanu Sénégal Balla Gaye bu tooñee ba toog dina xam ne def na erreur de communication mu jégalu askanu Sénégal mais mu jeex mais bu ñu insister naan non Fadam moo insister Fadam moo ne Fadam yàgg na neexal combat yàgg na fekk combat bu nelaw mu yee ko du dëgg te combat bi quoi qu'on se dise gëmmoon na façon gëmu boo xamante ni Ama Baldé Franc da ko nëbboon 100% du dëgg mais combat boobu jeex na Fadam taal na ko erreur am na mais xam nga nañ ko teg ci cadre làmb rek quoi nañ ko teg ci cadre làmb rek wax yi fi am yëpp jarul ñu koy agrandir di ko ngandal façon ngand boo xamante ni vraiment jarul muy egg foofu quoi parce que tey boo xoolee wax ji tey li ko gën a réel mooy ak kanu làmb ñu gën a réel te man lii jour bu mu amee boo seetloo ci guddi gi wax naa la ko nee naa la Fadam suba ginnaaw suba su waroon lu bare waaw mën nuyoo loolu ba ci kanam antaan naa nga dugal gars yi. non balaa ngaa sori damay ñëw ak yow ci combat bi nga xam ne nii taxaw na ci côté Franc ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Ibulaay combat bi nekk na combat bu grave ci côté Franc lan moo tax seen choix nekk biir Pikine lan moo tax choix bi nekk biir Pikine maa ngi koy félicité le président Mansour Ba président Jàmbaar production taxawal na combat bu rëy Eumeu Sène jënd lu mu xamul tos ibil caméra bi Fadam grand bi juum na grand ban moo juum sur sama grand bi juum na grand bi bu yëngu jàpp fi mu jàpp nan la grand bi juumee grand bi xamul li mu jël non lan moo tax yéen waa Parcelles non arrêté leen li ngeen def da ngeen a jàpp ne Eumeu Sène moom Franc day ñëw jàpp Eumeu Sène du ma daan dem ñibbi loolu ngeen jàpp non c'est que Eumeu dafa yaakaar ni booy yi Franc ji daan Pikine ñoo mënta bëre or que ni Franc da leen mën Eumeu dafa juum waaw lu leer laa la wax Eumeu dafa yaakaar ni Franc booy yi muy daan Pikine mënuñu bëre or que c'est pas ça le problème c'est que Franc da leen mën te waxu démb mooy waxu tey mbër buy takk ngeen Pikine guddi yu toll nii mënoo ko daan te lu leer laa la wax bindal teg combat Franc Eumeu Sène Ibulaay doguma la 642 li gën a yóbbu si carrière Ibulaay incha allah Ibulaay doguma la waaw 642 ban numéro moo ci am wéeru 643 bi waaw xoolal message bi Ibulaay li message bi non Ibulaay dafa mel ni da ngeen naagu léegi dafa mel ni waa Parcelles la ngeen naagu Ibulaay xoolal message bi Ibulaay non naaguwuñu non Ibulaay xoolal message bi naaguwuñu xoolal message bi Ibulaay Wade moom laa xool waaw xoolal message bi Ibulaay laa ilaaha Fadam ñaatoon na réew mi waaw kay loolu yëfam yow la mu ngi nii noonu la suukaru koor la suukaru koor jërëjëf Dia waa jaay dina ko jot mais Fadam mañu la Fadam Eumeu Sène bu mu juum waa Pikine mën nañ bëre de ay champion lañ mais Franc da leen mën Franc daa mën maa la ko wax bindal teg da leen mën Franc daa mën waa Pikine te xoolal moom instant dafa anticiper xam nga moom dafa ne woon Modou Lo yow boo jaaroon boo njëkkee woon si ñaare booy mujjee si man doo fi am dara ndeysaan comprendre nga loolu mooy loolu xoolal bu wax li ma la wax moom li mu wax ak li am moom dafa yaakaar ni ñaari booy Ibulaay doguma la premier combat bi maa ngi fàttaliku ñoo ngi ko préparé sa kër Nord Foire ginnaaw Biros Doré ba barke Rasulaay guddi googu Modou Lo ngi yónni Papis Diegane bant ya
lañ ko yónni reer fa la commandé reer Modou Lo boobu noonu faa la ko préparé. Modou Lo ne ma ñaar demal tëdd nelaw suba dinaa daan Eumeu Sène dinaa la gërëm ci plateau boobu la ma Modou njëkk a gërëm ci plateau. premier contrat ba premier combat ba ñu ngi ko préparé Mbour Saly Portugal ndeysaan ñaa yaa ngi fàttaliku loolu. wallaay maa ngi fàttaliku. Fadam les grandes affiches laa la wax les grandes affiches. entre Pikine et Parcelles. les grandes affiches entre Pikine et Parcelles dama xam ni ma koy préparé dama koo mën dama koo maîtriser. dëgg la dama leen di daan. Ibulaay su ma la déggee da nga bëgg a wax ne Eumeu Sène Franc day daan Eumeu Sène. daan bi gën a yomb bu ko dóoral mu daanu bu koy daan ci bëri daan bi gën a yomb la koy daan mun anta nag yaa ngi dee mun anta nag bu doo bëggam. non borom 30 secondes yi daal de 30 secondes du jaaxaan de. mais lan mooy problème bi da ngeen a fàtte kuy Eumeu Sène xanaa. ndax xam ngeen bu ko dóoral mu daanu bu ko dóoral mu daanu bu ko dóoral mu daanu bu koy daan ci bëre jël bi gën a yomb la koy daan. ndeysaan. nag maa ngi dégg benn wax buy circuler Fadam xam naa ni tey dafa mel ni affaire bi xewoon moo tax ñemee wax mais am na benn affaire buy circuler boo xam ne am na lu mu wax ay dëbb naax ak ay loxo yi dafa gàtt ak yëpp dégg nañ ko attention. mbër mi de amul problème ab yàlla amul problème. mais combat moo taxaw de. lamba taxaw. Eumeu Sène daa am lu mu wax nga ne yow Eumeu Sène ngeen daa am lu mu wax. non loolu c'est privé noonu nag loolu c'est privé loolu moom bu mu dugg ci laaj bi wax dëgg yàlla. kon garaawul comme que lamba jee soo ko taxaw kon garaawul. kon nañ ko codé garaawul. Fadam. ñaa nga ne mbër mi amul problème. amul problème ab yàgg amul problème carte mémoire. Fadam Eumeu Sène na dem seetaan Franc bu mu xeeb Franc. Eumeu Sène li mooy conseillé mooy na dem seetaani Franc bu mu xeeb Franc. Fadam Franc bu dugg ci làmb ji rek ànd ak ay mbokku njaagoom rek ñu mel ni bool tegle. laaj alxuraanu karim njaagu dëgg ay mbokk ma koy dara. laa ilaha illallah. waa mais. Fadam Pikine Parcelles naagu ngeen nag. non naagu wuñu naagu wuñ de. jëm leen a xam te muy Eumeu Sène. naagu wuñ de. Fadam ñun dañoo xam produit bi ñu yor. ñun géej gi lañu ñu xoolal ñun géej gi moo ñu wax loo. Fadam xam nga ñàkk pression weesul ñëw ci làmb. Fadam ñàkk pression weesul ñëw ci làmb indaale 10 kilos valise 10 kilos laa indaale kër bu ma ñëw ci làmb ji. trop xam nga ko am pression doo indaale valise ci làmb ji di solo ko simmeeku. baax na léegi damay ñëw ci Modou Anta pour di xaaral tos maa ngi ñëw ci yow. waaw waa Parcelles daal bu ñu nekkee à l'aise rek waa jàmm gën a fa sori. maa ngi ñëw ci yow tos li nga wax xam naa li nga bëgg wax di nga ko wax. tos yàlla na yàlla defal jàmm tos. ñaaxa Modou Anta maa ngi lay nuyu. waaw Fadam maa lay nuyu baax di la ziar. di la jox sa wàccuwaay di nuyu naa xarañ loo suma waaji. maa ngi lay fay Modou Anta sama xarit bi. Alaaji Boy Naar maa lay bëggee maa lay ziar baax. Ibrahima Wade maa lay ziar. ñaan na ko bandum. Mbàkke. wallaay na ko bandum. maa lay ziar ko sans frontière. tos officiel maa lay bëggee bu baax di la ziar. bi rafet na coach. mais coach Bakary maa ngi ñëw ci moom mais Modou Anta xam naa ne war nga ma mën a recadrer wala nga xool noo ko waxee wala nga attaqué ma ci côté signature bi am barki démb ci diggante bi ci daak Balla Gaye ndax man ndaw ma ajjuma laa judd. yow xam nga ne bu ma la doon attaqué ca suba sa laa ciy def vidéo Fadam gisoo ma de sa waay li ma wax li TV wax ko Alburax démb loolu laay waxaat Balla Gaye ak ay Siteu duñ ay xale Balla Gaye si boppam laa la wax Mohamed taawam bu ma juumul 2010 la judd. ndeysaan. 2010 2025 15 ans. dëgg la. Mohamed jàng na alquran ba wàcc macha allah ñu ko ciy félicité bu baax. macha allah yàlla barkeel. comprendre nga. Siteu aussi tamit am na soxnaam am na tout tànk bi gàtt am na 4 ans wala 3 ans. macha allah ayama waaye Siteu talibé Bamba. comprendre Fadam nag da ciy am loo xamante bi nii donte yow def nga parce que yow yaa dugal Balla Gaye appel Balla Gaye seetaanu live yow yaa ko dugal appel te bi nga ko dugalee li ma waxoon laay wax parce que man kenn ku ne xam na ne maa gën a yeb Fadam ci àdduna bi nga ko dugalee ci live bi wax nga ko avertir nga ne ko yaa ngi ci live bi yaa ngi en direct Aziz Ndiaye génn na léegi mi ngi dégg
Siteu aussi tamit da doon seetaan ñoom Abdou Seck tarkindaa yëpp dañ doon seetaan Siteu dugg. dëgg la. mais nag am na ci nit loo xamante bi nii boo jëlee say engagement wax ko lenn rek ngay mën a def yow mbër mi donte waxee nga ci plateforme Fadam ay plateforme yu bari na mën nga yor sa téléphone tas benn vidéo def ko estati maa ngi jéggalu sama supporter yëpp nit ke say juum. jéggalu pour lan. non xam nga yow ton bi ngay waxee yow fi nga nekk man nekkuma fi man duma la ci attaqué duma la ci wax dara parce que dangaa ñëw may gars yi contenu may gars yëpp xëy liggéey ñëpp. mais nag naa wax leen mu daan doguma la yàlla bu la yàlla dog mais nag laax moom soo tax ñu naan laax. ah. non yow ñaa génnal fi Fadam nekk fi Fadam nekk donte communication man néew ma ci Fadam néew ma ci mu daan da mais laax daal soo moo tax ñu naan laax. yàlla xam na ne bi ma ko doon seetaan sama Sëñ Saaliw mu ndaw mii da doon nelaw bi ma dégg biñ waxee ñu damaa tiit damaa yuuxu laa def mu yeewu billaahi wallahi xam nga da ngaa fragile nag attanoo dara. billaahi wallahi barke Serigne Saaliw Mbacke. mu daan jàpp nga ne Franc mën naa réussir ci Eumeu Sène comme ni nga ko réussir ci Ama Baldé. foofu rek laay mujjee ci Franc mais dama ne la gis nga Fadam. Balla Gaye mënatut a jaay làmb. Balla Gaye mënatut a jaay làmb Balla Gaye dafa fekk ñi fi man gën fee nekk ay star mu jëlee leen làmb ji. amatul lu muy prouvé de wax dëgg yàlla sama. jëlee leen làmb ji ci communication jëlee leen ci bëre jëlee leen ci xeex duma leen daan leen. Balla fa mu tolloon 21 mars 2010 digganteem ak ñoom Ibulaay fa mu tolloon 31 juillet 2011 digganteem ak waa Pikine fa mu tolloon 1er août 2009 digganteem ak waa Pikine ci Baboy fa mu tolloon 22 avril 2012 digganteem ak Yékini fa mu tolloon 2 juin 2013 digganteem ak Tapha Tine tey foofu la Siteu toll. dëgg la dégg naa dëgg. Balla lan ban comportement la war a am Balla na xam ne Modou Lo bëree na ak Siteu ñi yëpp da nga koo dégg. moo daan su ma la laajoon tey jii Modou Lo li lan moo ko gën a bett ci diggante ak Siteu lan nga may wax. Modou Lo lu ko. gën a bett ci diggante ak Siteu. mi-temps. ak lan. lu boo doon yaakaar ne Modou Lo lii ko gën a naqari ci contre Siteu lan lay doon. ardo bi. waaw. waaw d'accord ardo bi waaw. déglu leen bu baax li ma leen di wax ngeen bàyyi ko xel. déglu bu baax li ma leen di wax ngeen bàyyi ko xel. Modou Lo Siteu da koo dugal ci benn rythme boo xam ne nii Modou Lo xamu ko mooy Siteu daa ñëw rey communication bi amoon ci digganteem ak Modou Lo da koo rey di ko rey ba Modou Lo noyé Siteu xëy tàkk ci kaw Modou Lo baat bi gën a naqari Modou Lo ci làmb Siteu ko wax bi làmb ci jeexee mooy lan la ko wax ci signature ba ñuus daan dama laa ñuus daan la te baat boobu bu ko Siteu waxoon ca commencement ba kon lamb ji Modou Lo du noppi lii problème mooy lamb communication yàqu ko te billaay maa ngi ñaan su ma mënoon a mosaat Siteu tey wala Balla Gaye 2 ma yëngalaat gem bi. déedéet loolu kay ëpp na loolu kay doy na sëkk Fadam loolu moom doy na. waaye mosal leen ma gars yi waaye. ñëwagul de loolu doyul de mu daan loolu doyul de. non ñaa taxawal ñaa maa la ko ñaan barki Sine Saliou déglu ma une minute rek ñaa waaw maa lay déglu waaw dafa am loo xam ne Balla Gaye numéro 2 kilifa la Balla Gaye du n'importe qui ci làmb Siteu kilifa la nit mën ngaa jaay sa làmb te coow du jib kàddu gi du ñaaw d'accord ñoom dañoo juum ñoom xam na ne juum na Siteu xam na ne juum na Balla Gaye xam na ne juum na man de jàpp ma ne dañoo juum man de jàpp ma ko waaw yow nga wax yow Fadam yow fi mu ne nii boo sañoon suba nga amaat Eumeu Sène ak Franc ñu wax lu ëpp li gars yi wax. ma leen jekkoo ba am leen. waaw naa yem ci côté boobu rek parce que communication le fait que ñu ngi ciy gën a def xam nga affaire yi gën a yëpp. léegi loo gisee diggante Eumeu Sène Franc mi nga xam ne nii Pikine dañoo war a jóg freiné Franc wala lan nga yaakaar lan Franc mi Modou Anta li ma gis nii. Modou Anta li ma gis nii maa ngi lay siyaar. c'est que yow bu ma waxee fi mu ne nii waa Parcelles di déglu ñaan Ibulaay rek dimbali leen ma rek bu leen ma tontu. dimbali leen ma bu ñu avancé rek de. non de da ngeen ma dégg man damay. non mais déglu leen ko am na saako ba ngeen wax. man du ma muuma de. Jamaïcain ibil ma caméra bi ndax Jamaïcain bu leen fàtte attaqué na ma. Jamaïcain ibil caméra bi ñëwal Modou Anta. def na lu mu mën di attaqué nit. Jamaïcain def na lu mu mën di attaqué nit. combat bi passé ndeysaan waa Pikine ñi dañ ma cee mere waa Parcelles yi bëgg ma ci lool. ndeysaan. ndax la ma doon wax ci combat mais combat bi waa Parcelles yi dinañ ma mere de. ndeysaan Modou Anta loo bëgg a teg ci table ji. Franc li muy bëree dafa arrangé Eumeu Sène. la ilaha illallah muhammad rasulillah.
yàgg nañ koo dégg lool loolu moom. Modou Anta ñaa nañ ko may mu développé li nekk ci moom. Modou Anta lan la Franc di bëri lu arrangé. daa yàgg si ligne bi de moom it day garde la ligne de ne ko mu teel a coupé nag may gars yi wax. waa Parcelles dañ may dog man pro rek lañ ma jox. ñaa nañ ko may 5 minutes rek. mu développé mi ngi nii dafa toog di déglu ñëpp dañoo toog di déglu ñaa may ma yéen waa Parcelles. man Parcelles laa dëkk maa ngi nii toog Parcelles Assainies pàcc bu sell bi unité 15 ci police bi. booru géej gi les pieds dans l'eau. waaw depuis 2022 ba tey maa ngi Parcelles Assainies. ndeysaan macha allah. man damay jéggi dem jàmbaar. dëgg la. Ibulaay mais xam na ne bët bu set ñooy toog man ak Ibulaay ak Modou Baye Fall mafia bi. dëgg la. mais dama ne la man sama gis-gis li ma gisee ñuy bëre pied droit. ndeysaan. dëbb naax yi nga xamante bi nii Franc da koy bëre ci gauche di ko bëree ci droite dëbb naax yooyu dafa arrangé Eumeu Sène bul fàtte ne Eumeu Sène mbër mosu koo dëbb naax lalli ko taf ko plaqué wala fàqat ko daan ko dem nii mosul am. li ko mu def lan la. ñaa doo may kii mu développé ngir jëmi Serigne Babacar Sy. ñëwal mu stabilisé. nga ne Eumeu Sène kii mosu koo dëbb naax Balla Gaye rek lañu yeb nak gaynde gu màgget. Balla Gaye rek lañu yeb nak gaynde gu màgget. ndeysaan Fadam combat bii nii laa la wax Franc d'accord de naax yooyu muy def mën na cee daan Eumeu Sène de mais Eumeu Sène it ak koo mën a jiitu ci naax yëg ko ca xabar. Eumeu Sène rek day naax comme Franc te Eumeu Sène bul fàtte ne boo ko naaxee demal nga seeti combat Eumeu Sène ak Zallo. ba ko Zallo naaxee nan la ko Eumeu Sène def. bi mu koy xar jëppët. demal nga seeti ne combat Ousa 1 ak Eumeu Sène ba ko Ousa naaxee lalli ko nan la Eumeu Sène def tànk bi la dóor ci suuf rek tëgg combat ne ko nañ dem sa waaye day combat boo xam ñoom ñaar d'accord gis nga Franc bu may wax ci moom chaque jour saa bu ma waxee ci moom gaay ne ma danga koo faral gaay ne ma danga koo nii parce que dama koo maîtriser damaa xam Franc maa ngi ñëw ci Franc léegi mais dama ne la Eumeu Sène dafa yor xeetu bëri boo xam ne mën nga koo daan de mais dina xam ne yow lii nga koy Eumeu Sène maanaam dafa complet ci bëri complet amul lu mu tëli Franc Eumeu Sène lan ci bëri lan Ibulaay Eumeu Sène Ibulaay message ma numéro moo daan da laa ilaaha illallah ñaa nun lam huna léegi aja teral moo tax ba joxe tigal wala orange bi boo joxe baax na ñaari am na wéew loolu mooy sans frontière mu daal di doxalal kër Fadam am na lu ne waaw kër Fadam am na lu ne ñëwal Fadam Eumeu Sène dafa am possibilité ci bëre am xam-xam ci bëre du tiit ci bëre du raf ci bëre ak soo fu ma yegg xam na ko wallaay ndeysaan bëre fu mu lëjee xam na ko te beneen bi ci topp gis nga système Modou Xarañ Lo système bi mu yor man cee duma Eumeu Sène jàpp ko ci duma ko ci ignoré ko daan ko ak système bi Franc yor bokkul parce que Modou Lo dafa am système bu muy bëree ak Eumeu Sène bu ko bëggee touché da koy touché bu ko Eumeu Sène jàppee Modou da koy teg bopp di xool li ko daggee ci ndiggal Eumeu Sène ni wàcc ci tànk yi fu Eumeu Sène feebule Modou Lo wone ko te Franc li ko daggee ci ndigg jëm kaw lay bëree te Franc li ko dagg ci ndigg li boobu jëm kaw bëree Eumeu Sène la beneen bi ci topp bu ma ñëwee ci Franc yow Fadam Franc mooy mbër boo xamante bi ni tey ba ci contact sax Franc du maye xamul kaf moo tax ëllëgatu si biir wallaay laasim bu mu dof-dofloo ba mu téye roi des arènes bii bis bu téye roi des arènes fii Sénégal kaay ma wax la de ay moroomam sax pour ñu jot ko day jafe parce que Franc dafa ñor xam ne am na mbër yoo xam ne da nga leen di may ba nu yegg sa tànk am na mbër yoo xam ne da nga leen di may ba nu yegg sa wet Franc man contact sax li ma koy gis mosuma koo gis mu may kenn ku ko daan ku nekk dangaa bëre ñafe ba yegg fa daan ko te nag Franc am na expérience wala jàmbaar bi Wrestling Academy gi mu nekk am nañ expérience boo xamante ne bu ñu étudier Eumeu Sène bu baax xool ko bu ñu bëree ca droite ba ca gauche ba la ñuy bëree ak moom wallaay ndeysaan Assane Gueye la wéef bi def de xoolal message ba xam Assane Gueye kay man la de juumuloo de laay juumuloo xaaral fa dama dem wéef ñëw waaw suukaru koor gaa ngoogu loolu am na solo yaakaar naa ne Modou Anta waxtaanam dagg na ndax wéef du caaxaan
ñëw na. jërëjëf mu rafet loolu yaa ko moom. Alaaji Bakary Sakho maa ngi lay nuyu. wéef bi jaarul yoon ñaaw wéef bi jaarul yoon. Boy Naar maa ngi ñëw ci yow yaa sama consultant Boy Naar man yaa sama consultant damay ñëw ci mënoon nañ may suñ grand Boy Naar ne Boy Naar. non Boy Naar kii France naa benn yor na xaalis. une minute ma yeggale ci France. waaye bu ma tojal man maa ngi Dakar bul ma yàqal. waaye Fadam teg nga ma bët. léegi nag ñaa bu la ko dóoree da ngay fàtte foo tolloon de Fadam. ñaa bu la ko dóoree da ngay fàtte foo tolloon. ko daara la ba mu encaissé kenn réer. une minute ma yeggale ci France. war a ànd ah boobu ma la. Jami kay sol yére te mu fi nelaw. xaalis Baye Diop bi du caaxaan. waaw du morom mais une minute ma yeggale ci France une minute Fadam. wéeb bi daal a ngi nii 400 000 daal a ngi nii moom wéeb baa ngi nii moom. li ma wéef de bëri na Fadam. ñaa dembam nul dima numéro les. tontu koo faral Modou Lo wala si tontu koo faral. balaa live benn naas ñu jàppale rek. waaw mais nag Fadam nag ñaa nag moo jaxase live bi ñaa dafa jaxase live bi de. waaw mais xam nga teraanga kenn du ko xañ kenn rawatina daal a ngi nii 400 000 daal a ngi nii daal moom lépp ay suukaru koor la rek. 480 ñaa gars dañuy scanner de. non garaaw dagg naa code barre bi. mais coach Yalmin ñaa coach Yalmin bëgg naa nga envoyé ma ko suukaru koor. envoyé ma numéro ci suuf loolu du problème. Fadam. waaw Franc waa jàmbaar ci boppam yow chaque jour da nga koy wax ci say live te gars yi duñ ko bàyyi xel. ñoom dañoo jóge ci làmb dugg ci côté professionnel maanaam ba gagné ci lu bëree. dëgg la. te côté boobu ñu ko gagné téye ko nag muy jàmbaar wrestling academy. loolu laay lancé bu ñu demee ba ci kanam laa la wax. làmb dina mujj ci seen ay loxo parce que xam nga lan moo tax. dañuy ànd ba pare yéenante. di solante ay mbubb di mbër gën a bañ di solante ay dàll di solante ay silenement ñaq yi di leen laal. di contact seen biir ikri yi nekk Sénégal yépp laa la wax lii may wax amul fu dul Parcelles Assainies ñaa may ma rek fu dul Parcelles Assainies parce que xam la moo tax ikri boo xam ne Modou Xarañ Lo day wàcc ci géej gi 17h nekk ak ñoom ba 19h booyu ndaw yi nga xamante dañ ko doon suppate màgg nañ bay ñëw Modou Lo di jàppanteeg ñoom di bëre boo siggee nara na bàyyi gis Modou Lo mu jàppanteeg Mbacke Faye di bëre da ngay continuer di bëre loolu moo leen may lii ñu am tey jii nii te Modou ñor na ñor boo xamante bi nii macha allah coach su Lato coach su Suka coach su Père Ndiouga ak ñeneen ne Père Iboulo tey ñooñu mën nañoo étudier Eumeu Sène bu baax ba xam ne kii droite bi forum bi da cee nekk de trop ñu éliminer droite bi rey ko ba mu dee bëri seeg moom ci gauche bi ba pare ñu invité laaw gauche droite yi laaw yi ay laawam bu la dalee day yàq làmb te Franc mbër buy attaqué la Alain sans retour war nañ koo xool nag mu jéem a recevoir ku Eumeu Sène ba laaw di jàll mu bëree ca gauche ba poson la gauche ba bu fa bëree day yomb. ndeysaan. mais le fait que mi ngi ñëw ci droite bi mi ngi tafu ci droite bi mbot mën naa am xar géppeñ mën naa am yéeg caxabal mën naa am te Eumeu Sène a koy def. te loolu du arrangé Franc kon nag coach yi yaakaar naa ne côté boobu mën nañ faa togg Franc nag doole kaay ma wax la fii ñu toll ci làmb doo ko tëkkale ak kenn pour nga ëpp ko day jafe parce que day jàppanteeg 5 mbër yoo xamante ni bokkuñu poids bokkuñu gabarit bokkuñu taay te biir parcelle bii la ñu nekk Franc lii laa ci xam pour l'instant ba keroog après leneen di dama laa bëgg a laaj ci kanam tuuti ci diggante Boy Niang ak Omar Kane rek am na lu ma la ci bëgg a laaj waaye maa ngi ñëw ak yow ci ko suyal bi ñëw na de Fadam Boy Niang ñibbisi na de yëg kanam bi message naa def message coach Yalmin laaj nga ma non coach Yalmin xoolal sa message WhatsApp coach Yalmin sama message WhatsApp gaay aja non mais pour la non pas wave là arrête ay caaxaani waay jaajëf ñu leen di ziar yéen ñëpp di la jox seen wàccuwaay bu baax di ziar Niang di ziar Gaston Modou Anta di ziar Boy Naar kooku moo yor sama dibi goo xam ne mosuma cee jot di ziar Ibulaay bu baax Toch ñu ngi lay bëggee bu baax anglais ñu ngi lay ziar Mouride ñu ngi lay bëggee jafe kee temps yi da ngaa tag jabar rek jaay affaire jaay ne xool ko dafa xees fi mu toll nii